politique politicienne bii bukki bii njuur bii sàmba man defe woon naa ne kenn dong moo tax ma koy xeex ci Sénégal. mu ne am naa cër ci askan bi am na lu ñu jox damay dajale ñëpp ñu lancé ndoo mbiri après les rôles xam nañ ñu koy joué man nee naa la man coalition yi fee laay toog ci ginnaaw parce que coalition yi c'est pas le fait politique ñi fay bëgg a lijjanti ay affaire moo tax suñu naan woy est-ce que moom suñ ko woowee woo pour lan. mais li ma gis man affaire u jinne la yëfu dëmm laa gis c'est la réalité. maa xamu leen coalition yi jinne yee ci ëpp fay dem da ngay jommi rek chaque jour ñu def loo xamante ne da ngay naan c'est pas possible ay périer ay coups bas ay trucs ñu nekk ñu ci yooyu ñu nekk ñu ci ay calcul ñun Sénégal yi la ñuy waxal. c'est la réalité man parce que man bëgguma ay nit ñuy lekkante. ñooñu lu ñu bëgg a am éventuellement lu ñu mën a doon te nag suñ ko waree doon yàlla na doon njëriñu Sénégal loolu rek la ñuy ñaan suñ ko waree doon mu doon njëriñu Sénégal yàlla nañ ko doon suñ ko naree doon mu bañ a nekk njëriñu Sénégal yàlla bu ñu ko doon. xam nga fi may gis nii je suis nit laa koo xam ne nit ku entier la man bëgguma nit ñuy lekkante et li ma gis ay nit ñuy lekkante la te li ci kanam raw li bët. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral